dalal ak jàmm ci seen bii di Albasir TV ñu ngi lay ñaan nga abonné ci seen bi te partage vidéo bi. kon daal ñu dal xel yi daal ne Sonko Cheikh Bara Ndiaye nee na jëwuma ko mi ngi ni toog day doon candidat man nag ndax day gagné le 25 février moom foofu moom jëlagul fa engagement mais daal dina bokk incha allah. dina bokk. ñu déggee ko noonu ki nga xamante ne mooy Cheikh Bara Ndiaye mu ni Ousmane Sonko day doon candidat waxoon na ko avant juge Ziguinchor di àtte mu ni woon nañ jëlee carte yi Ousmane Sonko day doon candidat incha allah démb dëggalaan na ko bi muy def émission ca Tektal TV kon nag patriote déclaré woon nañ xam ni Ousmane Sonko day doon candidat ci kalaamay Cheikh Bara Ndiaye. bu question ay baatin yooyu maanaam boo defee sa analyse xool rek di nga xam ne élection yii mën naa dem ba ay 8 candidats rek waaw du ko mën a weesu moom. waaw du ak 10 boo moytuwul du ko weesu parce que boo xamee ñi yow maanaam nga xam ne am nañu assurance. na danañ bokk. boo xamee ñi ci des di wuti nga am ci ñoom tuuti information. di nga xam ne bu amee lu ci rëcc maanaam bu dee pire ak keneen mën naa am duñ ñett wala buñ ñettee duñ ñeent boo ci boolee juróom yi nga xam ne mën nañoo am seen candidat leer na. duñ daanaka duñ mat fukk loolu ay analyse la. jërut baati kon ay ñoom Maître El Hadji Diouf yëpp amical lay doon. jërut baati waaye El Hadji Diouf muy jëlee parrainage. ok kon parrainage bi sérieux na de mënuñu ci dimbali kenn na ko rëcc nga. non xam nga ñoom dañoo waa Cheikh nag yaa ngi politique émission bi. waaye kon ñu dem suñu demee na. bàyyil bañ ci rek bàyyil ba. kon abonné leen Tektal TV gaaw abonné bés fu bés cloche bi ñu dem fu baax a baax léegi nag fàllum falak folli nag ku bëgg a dem ci élection yi soxla kaaraange buy campagne bayra bi nag mu am bayra bu saf sap nga xam nit ñi dañuy ñëw wuyu si ko kenn du ko toroxal saisi du yaraax ba pare tamit bu demee ci élection du fa jëme gàcc du fa jële gàcc candidat bu ñëw di ñaan lu ci jëmmam loolu loo ci man man nag ma wax dëgg yàlla Sonko laay ñaanal.